salaamaaleykum mbokk yi xarit soppe yi yéen ñuy topp si suñu ay émission sunu yaakaar ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di leen nuyu kenn ku nekk si yéen fa mu nekk ñu ngi ko naan jàpp loxo di ko nuyu di ko seet bu baax a baax di ko ñaanal itamit yàlla jàmm ni ñu koy faral di defee ni ñu baaxoo di ko def si ay émission sunu yaakaar ma koy fàttali ni ko ay taalibe yonent Yàlla Insa ñuy indi ay jàngale ay jukki si li nga xam ne moom la Insa jàngale leewat na li nga xam ne moo nekk si linjil ñu nekk si linjil ba ñu koy wax linjilu Marc te ñu nekk si saar 3 te fas nañu yéene jukki leen ko te bu ko defee ku nekk si yéen li nga xamante ni moom la ci bëgg leerlu ay laajam mën nañu ko laaj ni ngeen saxoo di ko def si suñu numéro wala ci commentaire te bu ko defee dañ ko ci indil ay tontu itamit leen jaajëfal bu baax a baax kon si suñu jukki 3 bu linjilu Insa almasi bi lii lañu ci kàddu gi wax mu ni gannaaw loolu Yeesu duggati ca jàngub yawut ya boroom loxo bu làggi nga fa woon ay Farisen nga xool Yeesu ba xam ndax dina ko faj te muy bésub noflaay ngir ñu mën ko tuumaal Yeesu ne boroom loxo bu làggi ba taxawal fii ci digg bi Yeesu ne leen an lu yoonu maye def lu baax bésub noflaay am def lu bon rawale bakkan am rey ñu ne nemm ci kaw loolu Yeesu daldi dawal bëtu mer xool leen ñoom ñépp boole kooku naqar ndax seen xol yu wow mu ne waaje tàllalal sa loxo mu tàllal loxoom ba daldi wér ba loolu amee Farisen ya génn diisoo ji sa saasa ak farandooy buur Erod sa mbirum Yeesu ngir fexe nu ñu koy sànke ba tey ci linjil gannaaw loolu Yeesu ak i taalibeem jóge fa jëm dex ga mbooloom diwaanu Galile ñu bare topp ko ak waa diwaanu Yude itamit ak waa Yerusalem ak Idum ak wàll Yurdan ak la wër Tiir ak Sidom muy mbooloo mu bare mu dégg mbooloom lépp lu ñuy def daldi ko fekki Yeesu nag ne ay taalibeem ñu waajal ko gaal balaa ko mbooloo ma tànc ndax booba Yeesu jotoon na faj ñu bare ba tax mbooleem ñu am ay jàngoro songu ko di ko wuta laal rab yi itamit saa yu ñu ko gisaan daldi daanu fa kanamam te yuuxu naan yaa di doomu yàlla ji teewul Yeesu feemu rab ya ñu bañ a wax la mu doon ngir ñu bañ ko siiwal gannaaw loolu Yeesu yéeg sa tund wa woo fa ña ko neex ñooña dikk ca moom mu tabb ca 12 tudde leen ay ndawam ngir ñuy ànd ak moom ngir itamit mu dee leen yabal ñuy waare ji mu joxaale leen xam-xamu dàq ay rab noonu la tàbbee 12 ñi di Simon ma ñuy wax Pierre ak Yankoba ak Yowaana doomi Sebede ña Yeesu di wax Bowares muy firi doomi dënu ak André ak Philippe ak Barthélemy ak Macë ak Thomas ak Yankoba doomu Alfe ak Tade ak Simon mbokki kuréelu moom sa réew ma ak Yudaa Iskariyo ma koy mujj wor ba tey Yeesu dellooti kër ga mbooloo ma dajeeti fa moom ak ay taalibeem
taluñoo sax dara. Ay bokkam dégg la xew daldi dikk ngir jàpp si ko naan dafa tàqalikoo ak sagoom. firikat yi yooni Muusaa ya jotoon a wàcc see Yerusalem it ni kii Belsebul a ko jàpp, buuru rab boobu lay dàqee ay rab. ba mu ko defee Yeesu woo leen léeb leen ay léeb ne leen, ana su seytaane mën a dàqee seytaane, ak nguur de su dee xaajalikoo ci biiram googa nguur du mën a yàgg. ak kër it su dee xaajalikoo ci biiram googa kër du mën a yàgg. seytaane nag su jógee di xaajalikoo ci biiram du mën a yàgg, day jeexal rekk. du kenn moos ku mën a dugg kër ponkal buub alalam xanaa mu jëkk a yeew ponkal mi door a mën a toj kër ga. maa leen ko wax de, lu mu mën a doon tees na ko jéggal doomu aadama mu diw bàkkaar ak mboolem kàddug saaga yàlla. waaye képp ku saaga xel mu sell mi deesu la ko jéggal mukk, day gàddu bàkkaar boobee ba faw. lañu ne rab a ko jàpp moo waral mu wax leen loolu. ba tey ñu wéyal mu ne yaayu Yeesu moo dikkoon ànd ak ay rakki Yeesu ñu taxaw ci biti yónnee woo ko. booba mbooloo ma nga toog wër ko. ñu ne ko, sa yaay ak say rakk kat ñu ngi ci biti di la seet. Yeesu ne leen, ana kan mooy sama yaay ak ñan ñooy samay rakk. mu dawal nag bëtam xool ña ko wër daldi ne, dama ne ñi ñooy sama yaay ak samay rakk, ndaxte kuy jëf coobare yàlla kooku moo di sama rakk ju góor, di sama jigéen, di sama yaay. kon mbokk yi, xarit yi, soppe yi, ñi ngeen ko gisee ni ko jukki bi indee, ñu gis ay pàcc ci saar wi li nga xam ne moom la Insa def. bu njëkk ba doon ki nga xam ne dafa àndoon ak loxo bu bañoon a tàlli te mu nekkoon ci bésu noflaay, waaye Insa ci kanamu kilifa diine yi daldi faj waa jooju, te gis nañu mer gi ci kilifa diine yooyu àndaloon. te gis nañu itamit mbooloo ma nga xam ne topp nañu Yeesu ba Yeesu sax yéeg ci gaal daldi wax taalibe yi ñu dawal gaal gi tuuti ba mu xaw a sori ci ndox mi, te mbooloo nekk ci tefes ga mu leen di jàngal, ndaxte gisoon nañu ñu bëre ñëwoon nañ ci ñoom te mu faj leen. ba taxoon na nag ñépp bëggoon koo laal, ndaxte laal ko rek dafa daan wéral yaramam, dafa leen daan wéral tàqaleen ak seeni feebar. waaye gisoon nañ tamit ne rab yu bon yi sax bu ñu daan gis Yeesu dañuy koy sukkal di ko màggal naan ko yow doomi yàlla ji. teewul Insa dafa leen doon tëjloo seen gémmiñ ndaxte santu leen woon ñu wax dara itamit. waaye ñu gis itamit Insa seen nit ñi mu doon àndal mu tànnoon ci fukki ndaw ak ñaar ngir yónni leen, ngir jox leen sañ-sañu dàq rab yu bon yi, sañ-sañu def ay kéemaan, sañ-sañu faj ak wéral ay nit. te ñu gis itamit ñi nga xam ne dañ ko doon sosal wax ne ci dooley rab yu bon yi, ci dooley seytaane lay defee kéemaan yóbbu def. waaye gis nañu itamit la sa Insa jàngale. te ba tey ñu gis pàcc bu mujj bi mooy bi nga xamante ne ay yaayam ak ay rakkam ñëwoon nañu ngir seet si ko. ñu gis seede bu nga xam ne moom la Insa def. ñi nga xamante ne ñooy yaayam, ay rakkam yu góor wala yu jigéen, mooy ñi nga xam ne ñuy def cooba rek yàlla. kon mu nekk lu am solo mbokk yi, xarit soppe yi. jukki bi mu ngi noonu ni ñu koy faral di defee. xanaa bàyyi leen gannaaw bu ngeen ko xoolee déglu ko
bu ci nekk si yéen ak nga xam ne moom moo gën a xëy na ñor wala moom la gën a bëgg leerul si boppam waaye neen koy defee rek mën ngeen ñu yónnee seen i laaj si commentaire yi ngeen bind ko ci wala ngeen yónnee ñu ko si suñu numéro bi ngeen di gis si WhatsApp te dinañ leen si indil ay tontu yu leer xóotal leen ak waxtaan bi ak seen yeneen yëpp laaj yu jëm si mbirum yonent Yàlla Iisaa di leen wax jërë ngeen jëf seen mbokk seen xarit Mari Diop suñu ay émission suñu yaakaar lañ jox dig daje lu yàggul dara si benn émission dana Yàlla sàmm te barkeel leen jërë ngeen